assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne day maye alal mbokk yi ñaan nag ki koy def mooy ki nga xam ne amul kan lañuy ñaan yàlla mi nga xam ne moo am lu dul jeex te doyewu ko dara comme ni mu ko waxee ci alquran walillahi xazainu samawati wal ardu yàlla moo moome trésori asamaan yi ak trésori suuf yi sëriñ Saalix Mbàkke radiallahu anhu daana ko wax ne yàlla daal tab budul jeexal la te li mu yor doyewu ko dara jaam ñi rek ñoo ko tax a jóg te ku ko ñaanul sax dalay mere kon nag nañu koy ñaan ci xéewalam yi mbokk yi kon lii daal secret ñaan la bu nga xam ne mag ñu baax ñi ñooñu ko baaxe woon ngir lan ku bëgg a am wërsëg wu lew te sakkan incha allahu rabbi ànd ak jàmm nan lañ koy defee da ngay jàpp ba sell julli ñaari rakaa soo noppee nga daal di wax audu billahi min ashaytani rajim bismillahi arrahmani irrahim soo noppee nga daal di réciter lii may bëgg a wax allahumma salli ala nabiyi rahma allahumma salli ala nabiyi rahma allahumma salli ala nabiyi rahma ñaata yoon 10 fois muy fukki yoon soo noppee nga teg ci suuratu quraysh muy li ilaafi quraysh ba ca wa amanahum min xawfu moom itam 10 fois kon ñaar yi muy allahumma salli ala nabiyi rahma ak li ilaafi quraysh benn bu ci nekk wax nga ko fukki yoon soo noppee nooy def da nga leen di waxaat benn bu ci nekk téeméeri yoon maanaam da ngay waxaat allahumma salli ala nabiyi rahma 100 fois muy téeméeri yoon jàngaat li ilaafi quraysh ba saar wa jeex moom itam téeméeri yoon noppi nga ci téeméer yi nga ñëw ci junni yi muy lan da ngay jàngaat ñaar yi benn bu ci nekk junni yoon muy allahumma solli ala nabiyi rahma junni yoon tegaat ci li ilaafi quraysh junni yoon daal di tëjee salaatu ala nabi muy allahumma solli ala sayidina muhammadin wasallim wala baneen siira booman moo tax ñu ne un secret pour avoir beaucoup de fortune tu récites allahumma salli ala nabiyi rahma 10 fois puis sourate Quraysh 10 fois et ensuite tu les récites 100 fois et enfin tu les récites 1000 fois incha allah lii ku ko def yàlla dina la jox wërsëg wu lew te law te dagan ànd ak jàmm mbokk yi ñu fàttali ne secret bi képp ku ko bëgg a jëfandikoo day jàpp ba sell sollu laab julli ñaari raka toog jublu xibla mooy penku maanaam fi ñuy jublu bu ñuy julli maanaam nag su ko mënee def guddi moo gën secret bi su ko mënee def guddi moo gën incha allah képp ku ko defee nii ñu ko waxee yàlla dina ko may wërsëg wu yaatu talew ànd ak jàmm mbokk yi kon mën nañ leen tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel programme yi di commenter di aimer ndax njariñ ye yaatu nañ fa lool te bu leen fàtte di partager nag lien yi ngir gën a mën a yaatal liggéey bi jàngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu